ñii ñii tuddee waaraatekat yi ñii jàngale ci net bi nañu bàyyi di tere loo xam ni ëpp naa tere nawaafilul xayraat kenn du ko tere déedéet kenn du ko tere ëpp naa def ëpp naa def ëpp naa def gis nga tubaab bi biñ demee ba jaaxle dañoo créer l'économie sociale solidaire ci laay woon ak daayira yëpp ni ma ci woowee daayiratu Latif ba fa tabarakallah gis ngeen seen conférence bi exposition bi ngeen def ñu baree ma woo kontaan ci ni ma maam Ousmane vraiment ren moom conférence bi amaat na beneen jëm mooy ah yàlla baax na il faut toujours innover il faut toujours innover dans la vie il faut toujours innover toujours réfléchir toujours approfondir la réflexion et être audacieux il faut oser dans la vie sëñ Babacar Si daan na ko wax mu ne ndaw fu mu toll war na yett xelam di xóotal xalaatam kon économie sociale boobu daayira yëpp war nañ ci liggéey def ci ay séminaire de formation mais nag jëfe ko waaw jëfe ko ndax tey tubaab yi moom lañ taxawal nii pour maintenir seen économie parce que gis nañ ni difficulté financière yii ñu traversé difficulté économique yii ñu traversé y'a que l'économie sociale solidaire moo leen ci mën a génne te ñun ci lañ mës a nekk ñun africains yi li ma doon wax ñaar yi ma doon wax ci koor gi baax na de baax na xam nga ban ak ban la ndogu yi ñuy def ci mbedd yi baax na de ñoom ñi koy def itam nañu xool laajin wi nañu xool ni ñuy laajee te damay wax ni toujours nit ki balaa nga booy def dara jëlal li nga am nga def ca jëlal d'abord li nga am nga def ca mais lu am solo la te solidarité la te bari la ñu dul ndogu gis naa jo sama page Facebook xaw ma kan moo ko publier dommage que gisuma contact am mu ne gis na kër goo xam ni dañuy enchaîner koor parce que dañ ñàkk luñ doge gis naa ko mais jotuma ko contacter pour ndax ñooñu jar nañ taxaw nee na daal moom moo leen xam gis na leen dañuy daal dog nii rek taaba ndeysaan tubarkal la mais du ñu am reer daal masalan du ñu am lu ñu reeree ci ndogu bi rek la ñuy yam xam naa mburoog tàndarma du ñu am lu ñu reeree tubarkal la continuer noonu nit nee na yàgg nañ ko te neen noonu la ñuy woor ba koor gi jeex xam nga ñooñu am nañ koor loolu nag bu ko nit ñi yëgee dañu di dimbali te fii bari na ay góor yu dul am ndog ci man lu ma xam bari na fi ay góor yu dul am ndog bari na góor yu dul am ndog beneen bi mooy suukaru koor yi ku ko mën def ko muy pañe yi ñu yóbbu nii ku ko mën def ko bul ne nag diw am na ko amu ko tey boo gisee jaaj yi muy kilifa mu ne ah moom de am na ko ëpp naa def boo ko yóbbulee rek mu am ku mu jox ndax dafa am ñoo xam ne nit ñi dañuy dem wuti ci leen nit ñi dañ naan bërët ne maa di Wacké Touré xaama dem seeti paa boobu sama paa la assistant social la xaaral ma dem ne ko tey kër ga dara nekku fa yow bu fekkee jaaji jaar na fa ci bëccëg yóbbul ko pañe koor muy suukaru koor mu teg kooku ñëw jàmm sant grand Madi tey kër ga dara nekku fa xale mu ne lii de yàlla indi na ko fi am moo tax mag ngi tuddee ko wolof tuddee ko suukaru koor gi dañ koy suukar mooy dañ koy neexal doo ko déggee suukar bii déedéet mooy dangay fexe nit ki kooram neex mooy la mu soxla di ko dogee mu am ko yooyu nag ñu bàyyi ko xel baax na trop mais ci kaw maanaam ci ki ko man soo ko mënul nag loo mënul rek wàcc na la laa yukallifu la nafsan illa wusaha te bu ci nit am ful la ju toll ni mu wóor ko ne moom mënu ko bu mu ci rey boppam ku ko ci mere it mu xam ne mere nañ la ci loo xam ne yaa nekk ci dëgg parce que alxuraan moo ne la laa yukallifu la nafsan illa wusaha parce que ci naafila yu mag yi la bokk daw jël suukaru koor pañe yóbbu nit ñëw nga yëkkati jox ko
tuyaaba jooju kenn xamul nu mu toll te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis mu ne nit ki nga woor ba ngoon jot maam Ousmane woor ba ngoon jot amul lu mu doge jaaji ñëw dama sa waay man de tàndarma bi laa fi yore nañ ko bokk waaw kenn du Seydina Muhammad mu ne ngeen xar tàndarma bi ci digg bi jox ko mu dog nga dog mu dog mu ne mel na ni dundal nga xeetu yonent yàlla Yuusufa te mu ne mel na nga ni mel darañ la bindal tuyaaba joo xam ni dafa mel ni dangaa jox jullit yëpp ñu dog genn wàllu tàndarma te léeg-léeg gis nga pañe yi nga jox ko nit mu doge nga koor gi yëpp waaw mais nit ñi nag ni ñu ko def nag léegi xam nga sénégalais aada mooy yàq diine ji da ngay dem ba ñu ne la booy sëy da ngay joxe pañe ndox yóbbu ko sa bor soo ko yóbbul mu mere na waaw yooyu yëpp nag ku ko mën daal defal mais nañu fexe di ko def ci ñi koy soxla ak ñi nga xam ne la ñu tuddee les relais sociaux ñi nga xam ne dala wër ne loo leen mënti jox yàlla di leen boole kuñ koy joxaat fa tabarakallahu yooyu nañ ci góorgóorlu li may jeexalee mooy naafila yi du koor rek lañu war a naafila nit ñi nag ñu bari ci Sénégal koor rek la ñuy naafila waa ahlul bidaa nag nga xam ne luñ ne xur ñu ne bidaa la pourtant naafila mbooloo bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi mais dafa rafet Umar bun Xataab moo ko fekk ñu di ko def mu di ko xool ba mu jeex mu laaj leen ñu expliqué ko la ngeen jublu ñu ne ko nekk benn àndandoo màggal yàlla jàmm mu ne lii kat rafet bidaa la waaye bidaa bu rafet a ngi kon bidaa bu rafet am na te ñoom ñii wax naan nangam bidaa la ñoo dàq naafila kooru mbooloo te kaamil la ñuy teg waaw kon nag te amul fu nit mën a teg baaraamam ba dindi fi naafila ndax yàlla moo tudd naafila ci alxuraan wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam del jug di julli guddi te nit ñi bu ñu xamoon secret bi nekk ci julli guddi ñëpp fonk ko ndax booy naafila guddi donte ñaar rakka la sa kër bu sax donte ñaar rakk la gu sax balaa ngaa dee nekk waliyu ñaareel ba sa digganteeg yàlla kersa mooy yàlla dina fa dox ba lu bari di nga ko jomm sa digganteeg yàlla te doo xam lu tax lu bari lu ñaaw loo daan def nit ki yàlla mën na dem ba génn la ci naafila guddi moo ko man gis nga amee beneen secret ci naafila guddi xaw ma nag jar na waxam déet nag gis nga foo fekk naafila katu guddi képp ku koy xeex ci baatin doo am ndam foo fekk ku fonk naafila guddi donte ñaar rakk la yu mu saxal képp ku koy xeex ci baatin doo mës a am ndam ndax naafila guddi surtout jaw fi xaaja guddi gi 3 heures du matin 4 heures 5 heures nit ki jug waxtu yooyu dafa naafila dafa jàng alquran macha allah macha allah macha allah dafa naafila guddi lu am solo la bari na koo xam ni mu nit mën na ko jéemal lu nekk guddi te mën na ko jéemal lu nekk fekk naafila guddi tax yàlla muccal ko naafila guddi tax yàlla rawale ko ndax boo jógee ci naafila guddi sa digganteeg yàlla dara doxatu ca képp kuy julli guddi di naafila guddi mbaa nga jàng alquran guddi sa digganteeg yàlla dara doxatu fa amatul benn obstacle moo tax ñi lay xeex du ñu am mukk ndam te yàlla toujours dina la boole ku muy wan mbiri wala mu wan la ko yow ci sa bopp mais nit ñi moom balaa ñu mën a naafila rek koor gi jot li ngay def koor nag dañoo bëgg nga entraîner pour koor gi bu jeexee nga continuer beneen bi ñuy wax ci naafila yi bari na naafila yu ñu joxe ci internet bi
guddi nangam nga def lii boo defee lii am nga lii guddi nangam nga def lii boo defee lii am nga lii loolu yëpp baax na de baax na lool waaye daal li gën a wóor mooy naafila leen rek ngir yàlla te it léeg-léeg gis naafila wu 12 rakk soo ne yow boo deful lool rek amoon naafila musiba am na di te fekk amoo kattan wi naafila ñeent noppalu te nag li naafila yi baax yëpp boo leen julliwul safa witr du dem kon di leen julli safa wal witr fa tabarakallahu waaw naafila yooyu yëpp baax na nag dëgg yàlla baax na lool baax na de waaye daal tënku ñu nit ñi ci naafila yooyu ndax naafila yooyu ay borom xam-xam ko bind de ay boromi xam-xam ko bind kenn du ko weddi mën nga ko def kenn du ko weddi mën nga ko def waaye daal bu kenn tënk sa bopp ci yooyu laa bëgg wax mooy doon rek bu ma ko deful aw ma koor wala aw ma naafila non am nga naafila même booy julli ñaari rakk wala ñeent nga jàng ci lixlaas am nga naafila yal na yàlla nangul ñu yal na yàlla sellal suñuy xol defal suñuy xol yal na yàlla jàppandal lépp yal na yàlla yombal lépp leelatul qadr yii di bi xam ne ñu ngi koy séntu ci ay fan yu néew yal na yàlla yóbbu ñu ci jàmm te yàlla nangul ñu ko yàlla may ñu fekkee ay koor yu bare ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla faj aajo yi def ci àddina bi jàmm def ci réew mi dal yal na yàlla jubale xol yi yal na yàlla tàppe xol yi yal na yàlla tàppe xol yi yal na yàlla tàppe xol yi ndax damay wax ne réew pour nga développer ko il faut que nit ñi juboo te sénégalais yi jubóowuñu nañ juboo nag nañ juboo nekk benn nañ juboo ànd fa tabarakallah nee nañu son bi coppe na xam naa affaire bi tabarakallah mais pourtant coro mi ngi dox de affaire bi fa tabarakallahu yal na yàlla mottali lépp wa ma zalika ala bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh